Salam guys, jaar naa leen bu baax a baax yéen a ngi am jàmm non Birima du nit quoi Birima du nit gars yi nañ déglu ci Birima li nga xam ne loolu la wax ci Macky Sall après ñëwaat léegi. la Macky Sall man moo ma affecté woon. ci réseaux sociaux yi ak yi moo ma affecté woon ne ma demal waxal ma fii. défendre ma fii moo ma ko sant loo xam ne c'est officiel dañ ma ko santoon na koy def. non Birima bàyyi nga sa loxo kon li nga nekkoon jàkkaarloo di wax yëpp ak li ñu doon wax ci réseaux sociaux yëpp dañ la doon fay pour nga wax rek lu neex Macky Sall te loolu xam nga ne dara amu si. te boo ko defee it gërëm na ma. dana la gërëm kay ndax dañ doon wax ba ñàkk xuloo fépp. mi ngi may dégg gërëm na ma wan na ma daal ne ma ci réew mi ñi ma gën a kontaan ci yow ci réew mi ci nga bokk. Ndeysaan pour moom ndam la quoi pour moom li mu def noonu ba pare ndam la si moom te xamul ne lor na ci yeneen i Sénégalais. mais gars yi lii de ku mu yéemul moom dara dootu la yee sa àdduna moom gis ngeen Pape Djibril Fall ni mujjee quoi te mu nekkoon jàkkaarloo di wax fii nga yaakaar ne jeunes yi la ñuy xeexal quoi nga gis Birima fu nekk taxaw na fa di wax ba ñàkk di wax ba këmiñ di fuur jaral na ko sàggante xuloo gis nga tey ni mujjee quoi génn naan lim doon def yëpp dañ ko doon def loo quoi di ko fay xaalis muy génn yàq nit ñi non ñii doy nañ waar.